salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey balaa ñuy ñëw ci VAR bi nag dañ leen di présenté benn vidéo bu ñaaw a ñaaw sax ñu dem léegi ñëwaat. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Photo, la bi jujubi. boss yow lay waxal directement kenn waxu la dëgg diine kenn du ko foyee bàyyi li ngay def. boss kenn waxu la dëgg bëgg ay vie TikTok wala bëgg buzz bu mu tax ngay foyee diine ji waaw loolu nag ñaawlu naa ko trop ñaaw na trop ñu dem ci VAR bi ak Serigne Mara Niass. damaa gis mbër mu toog ba tey gémmiñ. Mara Niass loolu la wax waxul dëgg li mu wax dara amu ci nañ jaale ci keneen Mara day junju rek. kon maanaam Sa Thiès day daan Reug Reug. waaw loolu laa mën a wax moom Reug Reug moom. résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. yéen moom gëm naa ne da ngeen di parier rek tey da ngay daanu suba nga jóg tey moom dal nga si ñu xooli keneen. waaye nii Sa Thiès moo toog ci ndam ba lamb jaag jàmm. da ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. yow tamit dal nga si mais ci biir làmb ja Reug Reug lañ joxoon victoire mais Sa Thiès moo ko mujjee. ndam waaye ci loxol Sa Thiès laa ko gis. da ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. yow tamit dalaat nga si yéen moom favori bi rek ngeen di jox victoire ñu jaale ci keneen léegi. ni ma gis man yaa fa tey la samedi suba la dimanche. dee waay dee. waaw noonu la demee ñun nag laaj ñu la jour kan mooy daan loolu lañ la laaj ñëwal léegi. mais man li ma gis. waaw. Reug Reug dama ko gis mu def 4 appuis. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. 4 appuis. waaw gars yi dañ si lam ndam daal Sa Thiès. kon da ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. yow moom gëm naa la dëgg bu wér pen nga wax ni nga ko waxee noonu la amee jaajëf yaay faal. man arbitre bi laa yërëm. wallahi lazim. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. ñun laajuñu la arbitre kan mooy daan ci combat bi loolu lañ la laaj ñëwal. joxe une information très forte au niveau du CNG. nañ prudent nañ xool bu baax. dee waay dee. man daal waaru naa ci sëriñu Sénégal yi nii waaru naa ci ñoom trop ndax ñoom duñ wax dara loo xam ne leer na ñun dañ la laajoon kan mooy daan ci combat bi nga naan CNG na def prudence jaajëf gaay